أعوذ بالله بسم الله والحمد لله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وأمته دي موي دنكاني بي سيرن توبا دنكون سيرن عبد الرحمن لو تدديكو فتح المنان في جواب عبد الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما ولا حول امل بن خيتو تخي بي تيموي ولا قوه امل بن خيتو كاتن بي تخا توب الا بالله ندار موي نيك سي الله العلي يالله مي ادي كاوي العظيم يالله كي ادي ماغ رضيت غرمنا بالله سي الله ربا مير موي بور وبالإسلام غرمنا الإسلام دينا برمومي دينة وبمحمد سمخل سيدنا محمد نبيا برمومي كن صلو ورسولا تي أبيوننته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما غناو بسم الله الرحمن الرحيم فجلي سيرنتي بي takila hawla wala quwwata bamu danu daldi ne sama xol sedna guuy ci don gi yalla don sama borom sama xol sedna guuy ci don gi l'islam don sama dine sama xol sedna guuy ci don gi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam don sama yonente alhamdu khayti cyanti yep lillahi ajay la ñal yalla allati yalla mi nga xamne nabaha yena ahla sahadati ñu taxé min nawmil ghaflati ci nelawi ciagante wal jahli ak reer wal hisyani akuk moy wa aghrahum tamu khirtal len bi talawi tawabi ci sakku ak yol wal mardati ak ngeerum wal ghufrani ak jegal ثم الصلاة توب دولي تيرال والسلام اك دولي وول ابدا فاو على من يالنا نيك سي كاغا خامني ان قدنا خيتلي نانو من القصران سي بيرت والحرماني اكو خان يرماندي حتى سلك بمصوب بنا كي نون ما يحن او يون يدخلنا ودنن دوغال الجنان اجنايا وينا جينا تمني مسل من النيران تي صوريا وعلى آله أكتنم وصحبه أك أي صحابام الفرسان ندي أي غور ومن أكيب كو خمني طبيعهم طبنا لين بإحسان عندك رفتل إلى يوم الدين ببس بنج من الإنسي تي خيطنيت والجاني أك جنة تكيتك جك سنتي على ميغا خميني نمو نمو تي نوم تخي dëlëne télé yé ñu dal yéwu ci nelawi ciaganté xamadé moy bu baxi leen xirtal leen ci ñu sax ci sakku tiyaba ak ñeegal ak ngeerëm dal di julli ci yoonte bi ñaanal ko yalla dolli ko teranga ak jamm moom bi nga xamné bo ñu génné ci lu taxa ñak yermandé yalla gene na ci lepp luy taxa perte fi ci aduna ak alakhirah tek na ci yoon wa nga xamne moy tax lu mucc ci sawara dem nak ci aljana ja yalla yi duggal jaamum ñu mu gëreem mu ñaanal ko yalla doli ko teranga ak jaamu mok mbollem mbokk mi ko gëmon ak sahabaam ya nekkal ay gawari l'islam te yalla ambalé ci kaya nga jek jamm ji kep ko jema xagn fañ awon tay rafetal ñepp rek dañu yalla ambalé ci kaya nga jek jamm ji bu bis penc amma ba'du ndal gannaaw ba ayyuhat tilmidu yow dongo bi sa'altani laaj nga ma al aktuba ma bind la ka ñela wasiyatan ab denkané tam tavion pop da nga jariñu bi ha ci mom fi sirri ci lu nebbu wal jahri ak ci lu bir wata dafa wata ngay jigné bi ha ca mom an ka wulis sa bop
maka ida shaytani pexey shaytani fa ajabtuka tema tontu la ila dalika jëm ci lolé ba'dal istikharat ci gannaaw def istikhar hatta wada'tu bama teural laka ñel nugu datan ab dog tourni bop dana doylu lo hanil ustadi walis ab jangale kat wal anisi ak aji wetle wa tan faaw ko te mo lay jariñ insha andem sobna allah yalla anta yow ci sa bop fi dunya ci aduna wal akhirati ak al akhirah wa kullaman ak kep ko xamne rahiba khamimna fiha ci mom min am talika ci say morom wa samaytuha te ma tudde ko bi fathil mannani ci ubit yalla mi di xewale kat fi jawabi abdurrahman ci tontu abdurrahman wallahi yalla rek asallahu ñaan ak yoji xalaha mu def ko xamalan muy jëf salihan judi aji yow khalisan judi aji sel mutaqabbalan judi ju nangu wa an yoji xalaha ak mu def ko sabab muy sabab li najatina ñeer sunu mucc nahnu nun wa anta ak yow min shururi dunya ci ay aduna wal akhirati ak al akhirah wa kulli man ak kep ko xamne rahiba khamimna fiha ci mom bi jahi sayyidina daraja sunu sang muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa billahi ci yalla dong nak taala kawena astayinu lay sakko dimandiko wa iyahu te mom yalla rek arjo la yakar wa akhafu te mom rek lay ragal waxul kon ma wax li nak gannaaw sant yalla jëri ci yonent bi suñu bi da waxante ak abdurrahman lo ne ko da nga sakku ci man mo bindal le denkani bo xamne da nga ci meuna jariñu ci biir ak ci biti ci aduna ak ci alakhirah man ci fegge itam pexey shaytané badula yakal dama ñëk def istikhar nak ba xam da la koy defalam deet ay gannaaw do mo istikharé doguna ci defal lako motax ma tontu la defal la dog bo xamne da na doy seuk du jar ngay wut kulay jangal mba kulay wetli ndax dog bi doy na seuk ab jangale kat doy na seuk koy wetliko bu soobe yalla itam dog bi yow ci sa bop ak kep ku melni yow ci say morom beug lu bax da ngeen ci jariñu fi ci aduna jariñu ci fofé ci alakhirah dama ko tudde nak fathul mannan fi jawabi abdurrahman ma ngi ñaan yalla mi ma tawfiixale ma def ko mu defal mako muy jëf ju sel juñu nangu may ma ci ak mucc may la ci ak mucc mayale ko ci kep ko xamne li nga bëgg la bëgg yalla nako yalla def ci daraje yonante bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu delu ne ma ngi dimbaliko yalla demal yalla rek la yaakar yalla kep lay ragal kon nak mang koy dimbaliko te tambali wax ci usi ka mang lay denk wa nafsi ak sama bop bi taqwallahi ci ragal yalla al-azim ki aji mag li annahu ngir nak mom afdal mo gan min kulli shay'in ci mepp ndir wa fi sudurul adhkari nek na ci tere bi tuddu nonu li xexina ñeel sunu serign sayyid ibn al-mukhtar radiyallahu anhu wa hanna te yalla ndole geureum bi ci dara jam an al-fawaid nak njariñ ya fil haqa'id nek na ci pass pass ya wa an at-taqwa ak nak ragal yalla ra'su kulli hikmatin moy bop bop xam xam bu am njariñ wa jimaahu kulli khairin te moy nasub yep yu wa ni'matin ak xewal faman arada ko beug al-hilma xam xam fal yattaqina ragal allah yalla waman arada ko beug ar-rizq warsak fal yattaqina ragal allah yalla waman arada ko beug an-najata mucc fal yattaqina ragal allah yalla waman arada ko beug ay yakuna mu nek akraman nasi di gëna tedd ci nit ñi fal yattaqina ragal allah yalla tane ko kon ma ngi tambale ci denk sa bop denk la ni masé ci ragal yalla ndax ragal yalla mo gën lepp lepp lu bokut ak mom lu bokut ak ragal yalla rek ragal yalla ku gën mu ne ko Cheikh Mukhtar amna denkaane bu mu defoon bo xamne te ca waxone ne xeyati njariñ yépp
yàlla nga ko def ci pasteef nit lu mu am pas pas rek dëgg dëgg jariñu ca lu amul pas pas dëgg dëgg nag mën na caa bañ a jariñu. Mu teg ci ne ragal yàlla itam ci li yàlla mayee lépp lu baax xam-xamu hikma bi xam-xam bu am njariñ ànd ak jëfe ak leer ci xol ci ragal yàlla rek la ko yàlla mayee. Mu ne ci gàttal ragal yàlla boo ëmb lépp luy yéew ëmb lépp luy xéewal. Ku bëgg xam-xam na ragal yàlla, ku bëgg wërsëg na ragal yàlla, ku bëgg mucc tey ëllëg na ragal yàlla, ku bëgg gën a tedd ci mboolim nit ñi na ragal yàlla. Fa in qulta ndee wax nga ne fa bayyin birelal maanaam leeralal la naa ñeelu at taqwa ragal yàlla xata naalamahoo ba nu xam ko. Qultu ma ne la yaalam xamal ni ànna taqwa naka ragal yàlla ibaratun aw waxin la wala aw firwin la an imtisaalil awaamiri wali stopp ndigal ya wajjitina bin nawaahi ak moytu tere ya laa xawfu balaa illaahi du ragal balaa bu yàlla wa xadaabihi ak mbugalam maxal israari ànd ak nuuru xala zambi ci bakkaar kama yadunnuhoo ni ki ma koy jorte baadu sufahaai lenn ci way gàtt ñi xel allasina ña nga xam ne mugarrahum war na leen iblis allah yu nu kadi ku ñu rabbu daraa da nga gis baadahum lenn ci ñoom yaqulu muy wax ne inni naka man xaaifun aji ragal laa min dulmatil qabri ci lëndamuk bàmmeel wa dayxihi akuk xatam wa xadaabin naari ak mboolug sawara wa fitnatiha ak fitnaam wa alamil mawti ak metti tuddee wa sakratihi ak sukuraatam maxal israa yi ànd ak nuuru xalal kabaayiri ci bàkkaar yu màgg yi kan nadari ni ki xool ilal ajnabiyati jëm ci jaambur bu jigéen wal kadibi ak fen wal xibati ak jëw wa kasratil fudooli ak barik caaxaan fa in xultandee wax nga ko ne ko haada lii xaraamul aji araam la xaala mu wax lakk ñeel la ne la haada lii laa yaqdiru du attan maanaam du man ahadun kenn an yatrukahu mu bàyyi ko li ànna jamiha naasi ngir naka mboolim nit ñi yafaxaluunahoo danañu ko def maxa annahoo ànd ak naka moom law xushira doonte pangee foon an naasu nit ñi ila naari jëme leen sawara laa yasurruhoo di ko bégloo an yajtamiha mu daje maaxu ànd ak ñoom fil xadaabi ci mbugal ga bal li fi nekk yasuuhoo dana ko naqari dalika loolee kulla tarxatin gépp ku naqari. Mu nekk Abdurrahman boo ma nee wax nga nu njariñal raga yàlla nenu moo gën lépp kon nag danga nu koy leeralal ba nu xam ko bu baax. Kon ma ne la ragal yàlla day mooy xam la yàlla digle nga taxaw temm ci def ko ngir yàlla xam lépp lu yàlla tere nga taxaw temm ci moytu ko te yàlla tax wute naag ni ko ñeen ñi gàtt xel seytaan nax leen jàppe ñoom dañuy defe ne bu ñu ragalee dee ak sukuraati dee wala bu ñu ragalee bàmmeel mbaa xataayu bàmmeel mbaa bu ñu ragalee sawara ak metitu sawara loolaa dig ragal yàlla fekk loolu seytaan yi moo leen ca nax ndax dañuy ragal yee ba noppi nag sëgg ci bàkkaar yu mag yee mag mel ni xool lu ñu wërta xool moo xam jaambur bu jigéen la mbaa leneen ak wax lu amut ak jëw sëgg it ci wax caaxaan yu bare bari yu amul benn njariñ nga xam ne yooyu yépp mën naa yóbbu nit ca safaan ba te mu ne koy ci wax ne ko lii daa araam moytu ko mu ne la loolu mënee su koo bàyyi ndax ñëpp koy def te mu ne moom mi ne mënee su koo bàyyi ndax ñëpp koy def suñ jiitaloon mboolim ñi koy def jëme sawara bu sañoon du ca bokk. Kon nag ni nga xamee ne buñ jiitaloon ñoo ñëpp jëmale ca safaan ba du ca bëgg bokk nay moytu nag kon di def loolee ñuy def wala mu yëdri te du xam ne ànnal maasiyata naka mooy ga mam nu xatul lu ñu tere la
haramunte aj aram la xalat mo xam newna aw jallat wala mu reey wala yujisuha te duko daganal isdihamul khalqi bu xante nit ni aleha ca mom moy ga wala jittimahum di tagi sen dajalo fiha ca mom bal li fi nek kama kanat naka mu nekke won saqiratan di aji dis indallah fa yalla fi zamani ci jamono ba al awwal bi aji jek ka zalika naka noné kanat la nek ilal ani ba legi walakinal musibata waye musibama idha hamat ndem matalena hanat mu daldi wayef waddat siwna ngejjona azaniyatu jigen jey aji njaalo an ci bo xamne law takun donte da nek an nisaaw jigen nya kulluhunna kep ci ñoom yasnina di jaalo li yukhfina ngir ñu nebb fadhihataha gaccem ga wa kadhalika naka noné al alimu aji xam ja al jairu jey aji jeng la yuhibbu du sopp al ulama way xam nya al hamilina ñi di way jafé seen xam xam ñoo dañuy defé né xéti moy yalla yi bu ci ñepp masé diko def rek ba ñu bari nek diko def rek dafa reeyatut fa yalla yalla dako diisalu tut té mu né moy mom nam diisewul fa yalla bam koy doora ayé non rek lay diisé fa mom faawu faawu ndax yalla du soppiku nit ñi ñoy soppiku moy nam diisé won non lay diisé faawu diwé nit ñi nak dañuy gën di ñëmé yalla té dara lum bon bu ko ñu bari dé def day melné bonu tut ayé tut ñu bari dal di song diko def ndax ragaluñ ci genn gaccé dang koy xër lu ci néna njaalo ni mu ñaawé waye bu ci ñepp marché bañu bari diko def té mu ji melné ayé deful dara bu fekkon né ñi ngi koy xéxlu kuko def am gaccé kon ñu bari moytu ko ndax jigen jey njaalo def lu bon bu sañoon ñepp di njaalo ni mom ba kenn du wax ak bonam te mu ne mbir yef non la mel ba ci borom xam xam yi borom xam xam bu jeng du bëgg yeneen borom xam xam yi di jëfé seen xam xam ndax loolu day tax ñu xam ne mom wacc na yoon bu sañoon ñepp melni mom ndax kenn du tuddu jadd gam jadd yoon mu ne ko yalla mom du sopp ku mukk lam bëggoon lay bëgg di wey lam bañoon lay bañ di wey nit ñi ñooy soppiku te nag lu dara bon bu fekkee ñépp ca marché mbaa ñi ci ëpp koy def rek day mel ne bonutut ndax ku ko defit doo am gàcce loolu nag mooy tax lu bon gën di siiw gën di tasaaroo fu ne falaw lam yëkkun doonte nekkutoon fadlul muttaqina gëneelal way ragal ñi yàlla illa qawlahu ndare waxam ba taala ne hudan ak jubla moom alquran lil muttaqina ñeel way ragal ñi yàlla la kaana kon mu nekk kaafiyan di aju doy suma inna li taqwa topp naka ñeel na ragal yàlla talaasa maraatiba yetti daraja kama fil ibrisi naka mu nekk ci al ibris lil yadali ñeel al yadali radiyallahu anhu wa nafaxna bi al ula bu jëkk ba at tawaqi moo di wattandiku xanil xadaabi walis mbugal ga al muxalladi gari guñ dëelal gari guñ saxal bi tabarri ci dañtalu ba seen wecc mina shirki ci bokkaale waqtaniyatu ñaareel ba at tajannubu moo di moytu xan kullima walis lépp loo xam ne yu artimu dana bàkkaaru loo min qawlin ci wax aw fialin wala jëf xata zaxaayiri ba sax bàkkaar yu ndaw yi waxoo moom at taqwaa mooy ragal yàlla sharxan ci yoon wa taalisatu ñetteel bi an yatanazzaha mu sell te sori xamma walis lépp loo xam ne yashxalu dana gàllankoor sirrahoo mbootam ba biiram alil xaqi walis yàlla wayata battala te muy dogu ileehi jëm ci yàlla bi sharaa shirihi ak léppam waxoo moom at taqwa
mooy ragal yàlla ga al xaqiqiyu day ko jug dëgg dëgg al matlubu darigu ñu sàkku fal ula martaba bu jëkk ba qawluhu taala wa alzamahum te mu taqla leen ak kalimata taqwa baatu ragal yàlla muy baatu la ilaha illallah wa taaniyatu ñaareel ba qawluhu taala walaw ann ahlul qura doonte naka ñuñ dëkk ya aamano gëmoon nañu wa taqaw te ñu ragal yàlla maanaam moytu lam aaye def la mu digle la fataxna alayhim barakatim min assamaai wal ard moo ca topp wa taalisatu ñetteel ba qawluhu taala ya ayuha allazina yeen ñi nga xam ne aamano gëm ngeen lanay wax ne gëm nañu waaye benn la ittaqu ragal leen allah yàlla xaqa tuqaatihi dëgg dëggi ragalam nga sëñ bi ne ko ragal yàlla moom li ñu wax ne moo gën lépp lépp ban nga caa tegtaloo alquran ni mu màggee ba ko suñ borom tuddee dane hudan lil muttaqin ña ragal yàlla ñoo cee gindikoo ba xamee ca nañuy mëneek seen borom ba am ngërëmam loolu dong doy na sëkk ci ñu xam ngëneelul ragal yàlla mu ne ko ragal yàlla nag dafa def ñetti daraja ñetti degré bu jëkk bi mooy wéetal yàlla jàpp ne moom rekk mooy yàlla bañ koo booleeg dara loo ko wërta booleel nga xam ne loola moom mooy taxa bañ a sax ca sawara ku xasu wéetal yàlla wéetal gu demee noonu bu baree bàkkaar itam te jégaluñ ko buñ ko dugalee sawara dañ koy fóor rek ba mu set yóbbu ko àjjana waaye du sax ci sawara yooyu kooku mooy benn daraja bu jëkk bi ñaareel bi mooy gannaaw ba mu gëmee yàlla mu taxaw temm ci di sori lépp lu yàlla aaye muy wax muy jëf ba sax bakkaar yu ndaw yi kooku nag nee na ca dëgg-dëgg sax bu dee shariha moom buy tuddee ragal yàlla looloo tax ñuy wax ragal yàlla mooy moytu lépp lu yàlla aaye muy wax muy jëf. ñetteel bi nag moo ci féete kaw gën cee jafe mooy gannaaw bu jaam bi gëmee di sori lépp lu yàlla gërëmut ci wax ak jëf mu bëgg yàlla bëgg koo xam ne yàllay kese moo koy ñor nga xam ne lépp lu dul ngërëmul yàlla rek du ko geesu loo jeex jeex biiram bëgg yàlla ak bëgg ngërëmam rek moom nga gis ci moom kooku nag nee na mooy xeetu ragal yàlla bu féete kaw te it mooy bañ war a gën a xemem di ko yéetu mu ne ko nag daraja bu jëkk bi te mooy gëmu kese rek moom moom la alquran doon junjinaa wa alzamahum kalimata taqwa baatu ragal yàlla mooy la ilaha illallah wéetal ko bañ koo booleeg kenn mbaa lenn daraja ñaareel ba nga xam ne moo doon moytu lépp lu yàlla aaye mu ne ko moo tollook la borom bi waxoon ca suratul araf ne gaa yi nekk ca dëkk ya ak fuñ mën di nekk buñ gëmoon te way ci moytu lépp lu yàlla tere te jéem a jëf la mu digle kon yàlla du leen di ubbil barkey asamaan ak suuf ci sotti ndox mi ba noppi digal suuf si mu sax te barkeel. daraja ñetteel ba nga xam ne moo ci féeti kaw nag ca la suñ borom waxi laaya jeene yéen ñi wax ne gëm ngeen jéem leen ragal yàlla dëgg dëggi ak ragalam bi suñ borom ne ragal leen yàlla dëgg dëggi ragal ga yell adis ba da koo firee bi an yutaaha falaa yuusaa wa yushkara falaa yukfar wa yudhkara falaa yunsaa mooy di ko topp rek moom yàlla te bañ koo moy di ko sant rek te bañ a weddi njekkam di ko tudd rek te bañ koo fàtte loolu daa jafe ñu ne yonante bi ku man loolu am na ñu ne boobu la yàlla wàccee fattaqullaha mastataatum ragal leen ko rek na ngeen mane loolu nag am na teqale bu dee xeeti mooy yàlla yi moom duñu wax ne seetal la nga ca man rek nga bàyyi ko la nga mënut kenn topplu ca dara lépp lu yàlla aaye moom des ko war a sori benn yoon.
bañ ko jégué ci genn wet lañu diglé nak lañu né mom bo ci défé la nga man lépp ba yalla xamné la ko dara ci la nga man sa jaan dal nay wacc dula ca topati dara wa fil hadith nek na ci hadith al karam tad nga at taqwa moy ragal yalla wa fassarahu firinako ba'd al ulama illen ci way xamni fa qal tim waxne ma'nahu mahnam lolu moy annal karama naka tedd nga la yahsulu du am fil mar'i ci tamsi manam ci nit ka illa idha kana ndare ndem nek na taqiyan di ajragal yalla nga xamni yajj tan yi bu dana moytu ashubuhat lantiya wa yafirru tam yidaw min al mahdhurati ci ñu tere wa yakunu tay nek fihi ci mom al makarimu teranga ya ad diniyate ko juk dine wal akhlaq ak jikko ya as-saniyatu ya aji yekatiku wahyamu ak jikko ya al hasanatu yadi aji rafet hadis bara wax ne al karamu at taqwa ci deug deug raga yalla rek moy teranga mune amna ko ko firi ci borom xam xam yi ne da bëgg wax ne teranga deug deug wala ko nit am bañ ne mom amna teranga faaw rek mu nekk ku ragal ragal yalla di watandiku lepp lu yalla ayé ba sax lepp lu leunt da koy sori fexé nek ba lepp lu diiné taamu ci jikko ak melo ak jëf yépp yépp mu matalé ko dara dañ ko ciaré ci ko ag fofu rek la hadis bané won ragal yalla moy teranga kon am nga ragal yalla tayit kon am nga teranga joju waqad awsa denkun annabi yonentibi sallallahu alayhi wasallam rajulan way faqalti mu wax lahu ñel ko halayka denkna la di taqwallahi ci ragal yalla fa innahu nakamum jimahu kulli khairin moy nasub yep yew wa alayka denkna la it bi dikrillahi ci tuddi yalla wa tilawati alquran ak jang alquran fa innahu nakamum nurun ler la la ka ñel fil ardi ci suuf wa dhikrun te ak tuddu la ba aw tur la ba daraja la ka ñel fi samaay ci asman wa hafaz del wattu lisanaka salamin illa min khairin ndara ci aw yew fa innaka naka yow bi ci lolu talibu ngay noté ash-shaytana shaytane batay ni ngi wax rek ngeene li ragal yalla mu ne yonante bi amna ko ndon denk ne ko denk na la ragal yalla ndax ragal yalla mo ëmbu lepp lu yewu aduna ko alakhirah ne ko denk na la ngay bari la tuddu yalla ak bari la jang alquran ndax mu ne ko saxo tuddu yalla ak jang alquran te tax yalla may la leer fi nga nek ci suuf si may la daraja ak tur fofé ci kaw ci asaman mu ne koy del sam so lamiñ bañ ci wax lu may lu bax bo tey so lamiñ ba lu bax rek ngay wax ba nga nopi kon dalel nga shaytané jël bo xamné du jogati ba man la gagné fa in qulta ndew wax nga né ma kayfiyatum tisalil awamiri lan moy melaw top ndigal ya wajitina bin nawahi ak moytu tere qultu manela fa alam khamal ne an zalika naka lole la yumkinu du jappandi li abdin yal abjam illa ba'da ma'rifatihi dara ci gannaaw ak khamam ma la nga xamene amarahu digal nako ko rabbuhu baromam wa ma la nga xamne nahahu tere nako an hulisko wal ma'rifatu kham ga yit la tunalu defu ko am illa ba'da ta'allumi dara ci gannaaw xam lu ga ghaliban ci li gëna bari walidhalika ngir lolé wajabu warna halal habd ci jamba an yuqaddimu mujital at ta'alluma xam lu ga alal ibadati ci jamu yalla ga mu ne ko boné ma dama bëgg xam nuñi topé ndigal bayyi téré melaw top ndigal ak melaw bayyi téré yi la bëgg xam kon dalay wax ne la lol day mom faaw nga jang ba xamé
la yàlla digle ak la yàlla tere. Ndax yàlla la muy digle ak la muy tere da koo jaarale ci alquran, jaarale ko ci yonante bi, yonante bi jottali. Faaw nag nga xam loolee, xàmmee ci lay ndigal, xàmmee ci lay tere, door a mën a topp ndigal bàyyi tere. Te mu nekk li ci ëpp nag xam-xam bu demee noonu nga xam ne xam-xamu shariha la, des koy jàng rek door koo xam. Xam-xamu baatin moom yàlla dana koy jekki-jekki xamal borom xol yu set yi wecc ña mu taamu. Waaye li ci ëpp nag xam-xamu shariha muy xam-xamu zahir bi moom dañu koy jàng njëkk door koo xam. Teewul nag am na ay benn ci wàll yi ñu yàlla jekki-jekki xamal xam-xamu